asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa site internet Mouride Sadikh TV ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaar baax niñ ko baaxoo def saa su ne rek nga xamante ne ndigalu sëriñ bi fi mu jóge rek ndeysaan ñu leen koy tàbbalal ci biir site bi muy Mouride Sadikh TV ñu leen di ñaan rek ngeen di abonné tey commentaire ndax mooy tax site bi am doole kon bu ko defee kii ñu jàkkaarloo daanaka mën nañu wax ne ràññe nañ ko ci site bi ndax saa su ne rek ci ndigalul sëriñ bi fu sëriñ bi woote rek di ngeen ko fa gis muy suñu baay Daouda Seck nga xamante ne ni ma leen ko faral di waxee rek saa su ne ndeysaan dafa yeesaloon njébbalam ci Cheikh Mouhamadou Mamour Diouf ba Cheikh Mouhamadou Mamour Diouf aj mu yeesalaat ak njébbalam ci ki nga xamante ne mooy sëriñ Cheikh Diouf al Mouride Sadikh ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci barkati Cheikhul Khadim nga xamante ne ndeysaan suñu borom daa dogal ñu doon ay mag yoo xamante ne ndeysaan ba ñu takkee seen laxasaay ba léegi tekkiwuñ ndax gis nga ko nii fu muy dem ndigal li bu wàccee rek tàggoon ak sagom nga xamante ne tey mooy jëwriñu Touba Angal nga xamante ne lépp luy bàyyi ko ci sëriñ bi di ñëw ci dongo ci Angal ci moom la ko suñu borom di jaarale kon Baye Daaw ñu ngi lay siyaarewaat bu baax di ñaan suñu borom guddal sa fan waaye wéral say cër ba naal yoo ngeen xamante ne naaloon ngeen ko ci jamonoy Serigne Modou Mamour Diouf te sumboon ko te Serigne Modou Mamour dem bàyyi leen fi ngeen yeggale ko ci Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh te ngeen yeggale ko seen sago ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall tey nag maanaam dañuy laajte maanaam jamonoy Serigne Modou Mamour maanaam ndigal yi ni nga xamante ne noonu la ndigal yi doon wàcce ak nii muy demee maanaam lan mooy wuute bi. booba ne yëkkati kàddu gi tuuti. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. ñu ngi sant yàlla bu baax. di sant yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafaal. di sant Cheikh Modou Mamour Diouf mi nga xamante ne mooy suñu yaakaar tey ak léegi. di jaajëfal njabootam gu tëdd bi. ki ci jiite nag mooy Mouride Sadikh. Baye Fall Dieng Baye Sall. wax nga lu am solo laaj nga lu am solo. loo xamante ne neex naa wax. ana li tax mu neex a wax. te nga laaj yi dem ak tey. boo ko seetee. doxin bi dafa yokku. waaye amul lenn lu ci telu gi. ndax nii nga xamante ne. moom lañ doon doxe ñun. ci jamonoy sëñ Mamour. sant nañ ci yàlla bu baax. ndax bii nga xamante ne yéen ndaw yi da ngeen a ñëw. lanu bëggoon lépp da ngeen koo def. la doonoon suñu yéene. mel na ni moom àggale ngeen ko. ndax kat dañu doon ñaan yàlla. ne ci waar yi ba jeex ci waar yi. sunu borom jox ñu njaboot koo xam ne noonu mu wuutu. loolu nag sant nañu yàlla bu baax ndax yàlla defal nañu ko. ndax yéen ñii nga xamante ne. yéenay sunuy takk ndeer. sant nañ yàlla bu baax ci yéen. ndax kat li nu bëggoon lépp am nañ ko. ndax su ma yeboo ne fi nu bàyyee rek da ngeen fay teg seen tànk rek yóbbu. ñu dem ca kanam. kon loolu ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax. di leen gën a ñaax. di leen gën a soñ. kenn xam ne liggéeyal sëriñ bi rek mooy lépp. ku ci nekk ba abada doo ko rek. ndax ñun ñii day fii ñu jaaree noo ngi sant yàlla bu baax. ndax lépp sëriñ bi jàppale nañu dimbale nañu. loolu nag loolu leen di ñaanal. yàlla bu leen dara doon. amiin amiin dem leen ca kanam rek. allahumma amiin allahumma amiin. kii nga xamante ni nag moo taxawal suñu Mamour. di suñu Cheikh Mouride Sadikh. ku neex a àndal la. xam fi mu jëm la. koo xamante ne xam na fi mu jëmee képp koo ànd ak moom. muy xarit muy dëkkandoo muy taalibe. kon moom lañ koy ñaanal ci baaxul su baayam bu baax a Cheikh Mamour. mu yàgg fi lool ak ku njabootam. ak yéen taalibe yu ndaw yi. ñun ñi nga xam ne itam xëy na ñun noo fi nekkoon te suñu doole jeex. noo ngi sant yàlla di ñaan rek. gën leen a gunge ba ca kanam. amiin amiin amiin. te sama borom def leen kattan. allahumma amiin. dolli seen warseeg bu baax a baax. amiin nga xam ne bépp sëñ bi rek ngeen soxla rek ngeen fekk ko. ndam li gën a jëm kan. amiin amiin amiin. loolu yi daal bàyyi sax. amiin amiin. maanaam fi ñuy dugaat rek. waaw mooy jamono sëñ Mamour. maanaam ak sikkar si ndax ku leen xamoon ci baatub laa ilaha illallah muy rijaalullaahi nga xamante ne fu ngeen ko yëkkati woon rek maanaam xolu jaam yëpp tooy maanaam jamono sëñ Mamour nan ngeen doon dunde sikkar si. waaw xam ci foofu yi bàyyi saal mooy li ma la wax ci biir wax ji rek. liggéeyal sëriñ bi dafa am solo. ndax boo nee si ndigal. ndigal moom mooy lépp. ndax jamono yooyu ñun dañ ko defoon ci ndigal. sëñ Mamour ci boppam moo yëkkati woon baat boobu teg ko ci ñun. ñu doon ko jëf
ngir ndigalam ndax moom ci boppam day moo nu jàppoon teenu taxawal nu bañ mën a dëgër la ca gën a am solo nag def ba ñu ko joxe di ko jëfe def na waxoon ne na ngeen ci góorgóor li ma leen di xamal mooy kenn ci yéen rek bu taxawee rek tey mu neex ñëpp te loola mu waxoon te la toxalu ko dama am yaakaar ne daal ndigalam loolu nu joxoon nekk nañ ci di ko jëfe mu war a ëpp ñeent fukki at kon xam nga dañ cee ne ba jeex ci bañ ñu ko joxee ndigal li ñu texee ko def nañ ko lu ëpp ñeent fukki at laa la wax ndeysaan fu ne taxaw nañ ko amul fu ñu demul ci këru àddina ngir yàlla ak jëmi sëñ Maam ci ndigalam rek du penku du sowu du kajoor du boj siin fenn fu ci ne dem nañ ko waaye nag def lu gënoon a dimbale moo suñu cee am caaxaan dañoo amoon jom am poste lépp loo xamante ne sëriñ bi moom doonu doon lu mu foof loola moom kenn seenu jafam len waliw àddina len lu xeetoog àddina mosuñu ko cee laal ñun daal saa bu ñu jogaan noonu ci ndigal li ñu sëñ bi jox rek turu yàlla buñ ca jógee ñib si ci kër gi di liggéey bu ñu liggéeyee kër yi bu feetee ñu nekkal sëriñ bi rek ñun daal noo ngi woon diggante sëriñ bi ak waajur yi di liggéeyal waajur yi di liggéeyal sëriñ bi te teye njaboot bi foofu daal jën foofu la ñu nekkoon ndeysaan waaye sant nañ ci yàlla bu baax alhamdulilah rabbil alamin lépp nag sëñ Maam mosuñu cee am benn po mosuñu cee ànd ak kenn kuy fo itam bu mosoo bëgg a caaxaan sippi nañ la ci suñu biir génne la du leen loo xamante ne sëriñ bi da ko bañ ñu mos ko bokk ci biir yoon wi te mos sa amit kenn mosuñu ci ba àddina gépp moo ñu ko seereen lu war a tolloog ñeent fukki at yaakaar naa ku ko dugg ci biir jamono fu ne nga dem fa te kenn mosu leen seen ci loo xamante ne lu bon loolu ndimbal ak sëriñ kon loola moom sante nañ ko yàlla ak sëriñ bi bu baax ba fii ñuy wax ak ñun ñi fi desandi noo ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah ndax ci ba tey ci loolu lañu toog ci la ñuy dox ci la ñuy wax ci la ñuy jëfe ànd ak Murid Sadiq mi rek nga xam ne mooy doomam ju baax moom itam mu doon koo xamante ne def noo jàpp yërëm dimbale nu texee nu fa bàyyam feete woon moom dafa mel ni def noo feete bu kenn kawe ko kon sant na yàlla bu baax alhamdulilah di ko ñaanal rek alhamdulilah ak yéen amiin góorgóorlu leen incha allah ca kanam rek incha allah du ngeen ko rëccu mukk kii ku neex a àndal la muy sëñ Cheikh Mouride wallaay ndeysaan c'est-à-dire mi ànd leen ak moom rek ñun ñuy lang ak yéen incha allah daal Baye Sall noonu lañ doon doxee ndeysaan macha allah am na solo lool dégg ngeen suñu Baye Daouda Seck kaddu yi nga xamante ne moom la yëkkati muy kaddu yi am solo yoo xamante ne da koo yëkkati mu jëm ci Cheikh Modou Mamour waaye mu jëm si waat ci ku tedd ki di Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadiq nga xamante ne maanaam ba ñu takkee seen laxasaay ba léegi tekkuñ dañoo ànd ak Cheikh Modou Mamour ba nga xamante ne ndeysaan Serigne Modou Mamour aj nañu yeesalaat seen njëbal ci ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadiq te ba léegi fu Serigne bi woote ñoom ñooy taxaw ci kanamu mbooloo mi di leen soññe kon ñu ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lam barke Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadiq bëgg nañ bu baax a baax a baax kon bu ko defee rek noonu lañ koy baaxaw di defee rek saa su ne rek ci mag yi nga xamante ne ñoo àndoon ak Serigne Modou Mamour wala boog ci ñi nga xamante ne jamono nañu ak Serigne Abdoulaye Diouf Demangi kon bu ko defee rek site bi mooy site Mouride Sadiq TV képp koo xamante ne ndeysaan yaa ngi tund ngoy wala foo mën di nekk rek nga abonné ci site bi bu ko defee lépp loo xamante ne mu ngi wàcc ci kër Serigne bi wala fu xew-xewu diina mën di nekk rek ndeysaan ñu dugale leen ko ci site bi ngeen mën koo seetaan ba mel ni yéen a ngi teew kon jaa ngeen jëfati dafa am tuuti rek lu ma ci bëgg a teg dëgg la li ma wax ci Mouride Sadiq rek ak jàppkat Serigne Mamour gis nga fii dama fekk ma toog dama la wax ne sëñ Cheikh Mouride Sadiq def noo jàpp yérem nu xool nu ay bëtam yu tën yi jarat gis nga fii ma toog moom ci boppam ñun mag ñi def noo yérem bëggul sax ñu taxaw ndax fii ma toog ba bi ma agsee rek
dañ maa jox ndigal ne moo taxawatee ba fee gis nga damaa ne woon ci waar wi waaye doomam bi jiital ci sëñ Abdou ci boppam moo ne borom ngërëm Baye Fall bii de li mu bëgg mooy bu taxawee tuuti naka seet kër bu set mu dem na ko ndeysaan gis nga bi ma taxawee léegi lal ma borom ngërëm rakkam ji tëdd rakki sëñ Abdou rakki sëñ Cheikh moo ma fekk ci biir waar bi ne ma ndigal la ndeysaan ne ma ndigal la demal ci kër gi nga toog moo waral nga toog macha allah kon nga xam ne ñooñu mag bu baax lañu wallaay ndeysaan ñu yëg magi sëñ maamu yi la dëgg la kon ñun li ñu mën daal te xam ko mooy ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñu yàgg lool amiin amiin bari xiiwal allahumma yéen taalibe yi nga xam ne yéen a nu wóotu Baye Sall noo ngi leen di ñaanal rek guddi ak bëccëg amiin na ngeen am kattan amiin na ngeen bari xiiwal amiin fu ngeen naa la ak ci yoonu sëriñ bi na leen ba sëriñ bi yóbbu amiin waay amiin Seck amiin yéen tam ngeen gudd fan lool ñu ànd ko rek ba aljana rek jërëjëf Seck jërëjëf Seck loolu moom waaw am na jërëjëf Seck jërëjëf Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal cloche ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV